ndax xel day mbir moo xam ni suñu borom daf ko tagg ci alquran te it dara mënta taxaw ci mbiri adduna ak mbiri àllaaxira te am xel lalu ko xel mu rafet lalu ko sëriñ Bachir mi ngi wax ci minal baax xadim di leeral xel ne xel ak leer la leeral suñu borom la boo xam ni daf koy bind lay doon ci nit ki xel dana dolli ko ci bari loo koy jëfandikoo dana dolli ko ci bari ay nattu ay jaar-jaar xel mu demee noonu mu ne ñu ngi koy tuddee xel mu ñu fàggu xel mi nga xam ni jaar-jaar yu bari moo ko tax a àgg fa mu àgg lu mel ni mag moo am téeméeri at nga xam ne lu bari ci li muy xam daf koo dund xel moomu la ñuy tuddee xel mu ñu fàggu waaye noonu it la xel di yaatoo lool ci lenn ci nit ñi am na nit ñoo xam ne dañuy juddwaale rek xel mu rëy ci seenu ngone amul dégg gu gaaw amul ñaw mu ne noonu la amee woon ci ibnu Zubayr dafa teel a ñaw lool teel a amum xel Omar ibnu Xataab mu romb leen benn bis mu ànd ak ay gone boobu mi ngi ànd ak ay moroom di fo ñépp daw biñ séenee Omar ñépp dañoo daw ba mu des Abdullah ibnu Zubayr mu taxaw moom Omar téye ko ni ko lu tax dawoo ànd ak sa moroom yi mu ni ko yow kilifa ak jullit yi nekkuma ci sikk ba tax ma di la ragal te it yoon wi xatut ba tax ma war laa yaatal mu ne nag maanaam xoolal tontu bu gàtt bii te jub te rafet nan la mën a génnee ci xelum xale boo xam ni weesoogul fo ci ay mbedd yàlla ni ma waxee woon léegi dafa tagg xel ci béréb yu bari ci alquran am na aaya bu mu wax ne wa maa yaqiluha illa al aalimuun am na beneen bu mu wax ne ayatul li qawmin yaqiluun ay kiimaan la waaye ña ko moom it mooy ñi xellu am na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abu Darda ni ko yow Abu Darda dollikul am xel kon da nga dolli ko ak jegeñ yàlla Abu Darda ni ko jote naa la sama ndey ak sama baay ana fu mooy jële am xel ne yonente bi ni ko del moytu yu araam yi tey jooxe say farata yi suñ borom dee ko jooxe tey moytu yi mu araamal ci yow boo ko defee da nga doon ko xellu te loo man ci jëf yu baax loo man ci naafil la ci jëf yu baax yi nga di ko def boobu baax da nga dolliku ci àdduna am xel da nga dolliku ak jegeñ suñu borom da nga dolliku teraanga ci yàlla it borom xam-xam yi dañ wax ne ki xellu mooy ki sàkkoo xam ndigali yàlla yi ak i tereem loolu am na borom xam yoo xam ne nañ xel mooy di luññutu bëgg-bëgg yàlla ak i tereem di luññutu it la muy tere di luññutu la muy digle di ko jéem a def di luññutu la muy tere di ko jéem a moytu Sëriñ Bachir wax na xam-xami xel yi benn muy xam-xamu diine wala muy xam-xamu àdduna te xelit mënta jëlandoo ñaari mbir yépp ñu am képp ci moom fokk dina am bu lëng nit ki mënuta yeewu ci àdduna jar ba noppi yeewu ci diine jar ñaari yépp wala boog bu mënee amit mënuñoo yem fokk dana am bu lëng te ki xellu dëgg mooy ki ràññee ñaar yum doon mu xarañee ca la gën ak lañ gën
ki xellu dëgg it mooy ki nga xam ni jamono bu ne bu xamee li gën daf koy xeemeem jéng jëm ci te lay dëgg mooy li suñu borom wax ne wal axiratu xayrun wa abqa ne alaxira mooy li gën te moo gën a des kon ki xellu mooy ki tànn ëllëg ci tey tànn alaxira ci àdduna te lu ëpp li ñuy gis ci nit ñi lu ëpp ci li ñuy gis mooy nit ki nu mu muusee ci li muy sàkku rek dana ko dofee ca safaan ba nu mu yeewoo ci wàllu àdduna ci misaal mën na ko dofee ci wàllu yàlla waaye nu mu yeewoo ci wàllu yàlla it mën naa doon ku gàtt xel ci wàllu àdduna moo tax yonente bi wax ci hadis ni inna akthara ahlil jannati al bul ñu di ko firee ni ay fii umuri dunya daa wax ni ñi ëpp ci waa aljanna mooy way gàtt xel yi ñu ne ko mooy ñan ñu ne borom xam-xam ñu ne mooy ñi gàtt xel ci mbiri àdduna noonu la ko imam Wasaali firé waaye nag ki tànn ëllëg alaxira miy des nga gënal ko ci àdduna mii di jeex amuk cawarte ci rëbb lu lay may ëllëg ak dajale jumtukaay yu lay may ëllëg ñàkk néew doole ngiruk dese ak gàtt xel ci yëngutu ci fàggu àdduna kookee di mooy ki am xel ci boroom xam-xami alaxira yi wala maa ul axirati day kañ jàppee boroomum xel mooy ki nga xam ni itam jëpp ak yëngutoom yëpp ak xalaatam yëpp daf koo jëme ci lu koy may ëllëg ba noppi nag mel ni ku xaw a dof sax ci lu koy may àdduna